bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo. asalaamualeykum mbokk yi, tey la alxames juróom-ñeenti fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk. juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bis bu alxames bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi: yow yàlla nag ma jariñ ci li nga ma xamal, yàlla nag ma xamal lu ma amal njariñ, yàlla na nga dolli sama xam-xam. allahumma anfa'ni bima allamtani wa allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jullit bu jub bi dana jot darajay gaañu baax ña nga xam ne dañuy woor bëccëg yi di taxawal guddi yi ci jàng alquran, ci tedd ngay aw meloom ak rafetuk jikkoom. xadis bi Ahmad moo ko nettali. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak ñaar, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak ñaar, timis fukki waxtu ak juróom ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, gee fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom, di so fukki waxtu ak juróom ñett wu tegal ñeent fukki simili ak ñett.